قد وجبا له لنا jërë ngeen jëf mbokk yi Serigne Fallou Mbacké doon rakk ci Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad xëy na ñëw fii ci Kaolack ngir ànd ak section Hibaul Khadim dundal li nga xam ne mooy ñetti fànn baraxlu yi waaye xam ngeen ni Serigne Hady Niass li nga xam ne kenn dootu ko présenté ci yoon bi ak si ne noonu ñu toog ci kër gi toog Cheikh Mamadou Fadal noonu mboolem ñi nga xamante ne ñëw nañu rek ci bés bi lépp ñu ngi koy amale fii ci kër Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad ci Hibaul Khadim li nusrati dinil qawim muy liggéey boo xam ne ñu ngi fàttaliku Cheikh Moustapha al Karim li nga xam ne moo defaloon Serigne Touba ak bëggam liggéey boobu nag wéy di continuer rek saa su nekk rek Serigne Talla Touré gis ngeen ko noonu mooy président section bi mboolem li nga xam ni liggéeyu section bi rek mi ngi ko teg ci loxoom mu ànd ko beneen njaboot bi Serigne Moustapha Diop moom itam gis ngeen ko noonu rek mooy représentant Serigne bi mboolem autorités yi ak kilifa yi nga xam ni ñi ngi fii ci Kaolack kenn desul njaboot gi tam njabootu Serigne bi ñoom ñëpp maase nañu rek kilifa yi kenn ku nekk teew ngir jëm yàlla ak Serigne bi lépp nag bis bi rek moo ko waral kon incha allahu taala daañu ci ànd ak yéen ñu ko waxee woon lépp loo xam ne rab na fi rek ñu ànd ko yéen soobee yàlla wan leen ci rek lépp loo xam ne teew na ci incha allahu taala jërë ngeen jëf. def nga ba jàll saalum jàll xaay yaa yor teraangay mag ña Bamba yoraale woo